sé dara da nga bok ci ñuma duggal ci musique yam papa ciom ñi may def ni dila yëkëti doomu adama ku ko yëkëti suñu borom yëkëti na waxal ndaysan dogu mëna waye bi nga ñëwé gambi ma gis la dama néla sigi dama content ci yow ndax ya nga yok succès bi té nit ki so démé di woy bañ lay tok ndo di woy sa woy da nga wara sant yalla ma ci sant yalla di wax alhamdullilah rabbil alamin Yo, Sidi,